bismillahi rahmaani rahim mbokk yi tey mooy sunu fukk ak juróom-ñaar fukkeelu jotaay ak juróom-ñaar mooy numéro 17 ci sunu téere bi di Nahju Qadaa'il Haaj. sëriñ bi mi ngi tàmbaleeg ñun ci wakun kama qaala saa'iru wakun na nga nekk kama xaala naka la ko waxe woon as-saa'iru aji way ja. waykat ba daa waxoon uhibbu makaarimal axlaaqi juhdi wa akrahu an a'iba wa an u'aba. uhibbu danaa sopp danaa bëgg makaarimal axlaaqi tedd ngay jikko yi juhdi sama kem kàttan danaa bëggug jëf wa akrahu ngoy wi nag daa def wa akrahu rek waaye wa akrahu danaa sib an ayiba may ayibal kenn wa an uaba ak ba deefi ma ayibal man sama bopp. wa asfahu danaa jéllale danaa jéggale danaa dummóoyu xan sibaabin naasi walis ŋàññi nit ñi seeni ŋàññi seen di sikkal yi ak saaga yi dama koy dummóoyu lu tax xilman ngir lewet. wa sharru naasi kii yées ci nit ñi man mooy koo xam ne yahwa day bànneexoo asibaaba ŋàññ ya. wa man haaba ku téy ku xormaal arrijaala góor ña te hayyabuhu ñu téy ko. wa man xaqara ku xeeb arrijaala góor ña fa lañ yuhaaba deefu ko téy mooy weg nit ki ba nga xam ne mel ku ko xaw a ragal fekk du ak ragal waaye ak weg la. mu ne waykat bi daa waxoon man de jikko ju rafet bëgg naa ko lool te dama ciy góorgóorlu sama kem kàttan tayit du ma sikkal kenn di ko xas di ko ŋàññ waaye may nag wax dëgg bëgguma ku ma sikkal di ma ŋàññ. nit ñi sax bu fekkee dañ may xas ak di ma wax baa du ñaaw damay jëlale mel ne dégguma ko dama leen du moyu du ma nekk di tontonteeg ñoom ndax am na ñoo xam ne bëggul lu ñu wax la dara nga tontu su ko defee loola nekk ab xuloo su ko defee ku la xamoon bu ñëwee yow la yedd yow de sëñ bi bett nga ma kii ngay waxal ndax kooku mu yàqu na ma noppi bëgg laa yàq rek moo tax mu bëgg laa ŋàññi ngeen nga tontu ko. te nee na ki gën a bon ci nit ñi nag mooy kooku mooy koo xam ne moom ŋàññante rek waxante su le ay mbóoti jàmbur nga waxal ko lu ñaaw mu waxal la lu ñaaw loolu dong ko neex yàlla nañu ci yàlla musal. nee na nit ñi moom képp ku leen wekk jox leen cër ñu wekk la jox la cër waaye ku leen tegul fenn nag danañu noppi niir ci kaw rek di masla waaye ca dëgg-dëgg fekk duñ la teg fenn. loolu mooy yàlla moo ko bindee doomu aadama boo ko xeebee rek du la tegati fenn bu dee ko am fulla la bu dee nit la bu dee ko ñàkk fayda nag moom boo ko xeebee day gën a topp ca ginnaaw rek waaye bu dee ko am fulla ku nekk boo ko xeebee rek moom mu daal lay bàyyee loo am. wala qad ahsana rafetal na man xaala ka waxoon ne ida chita an taxyaa wa diinuka saalimu wa xaduka mawfuurun wa irduka sayinu lisaanaka laa taskur bihi awrat imri'in fa indaka awratun wa linnaasi alsunu. nee na waykat bi waxoon na wax ju rafet dane ida chita ndem bëgg nga ndem namm nga antax yaa ngay dund wa diinu ko te sa diine saalimun di aji mucc wa xaduka sab cër mawfuurun di lu ñu lëwal mooy lu ñu guddal nga am cër bu yaatu cër bu rëy wa irduka sab der sayyinun di aji ñoŋ kenn du ci teg dara lu ñaaw. lisaanaka sa làmmiñ wi laa tadkur bul tudd bihi ci moom awrati mri'in awray ascam awray nit ndax fa indaka nekk na fi yow kat awratun ay awra walil naasi nit ñi am nañu mooy ñeel na leen alsunu ay làmmiñ. wa in absarat ndem xool na aynaaka sa yaari bët ayban ayib faxul na nga wax laha ñeel ko ne ko fala tubsiri bul xool yaa aynu yow bët bi linnaasi ñeel nit ñi linnaasi ñeel na nit ñi fala tubsiri bul xool yaa aynu yow bët bi bul xool nit ñi xoolub sikkal ndax linnaasi ñeel na nit ñi kat ayunun ay gët ñoom it am nañ ay bët yu ñu xoole sama sikk. waaye kat bi nee na daa waxoon ne boo bëggee dund ko teey sa diine mucc sab cër di gën a yokk sab der ñoŋ kenn du ko mën a gàkkal sa làmmiñ wi góorgóorlu ba bul tudd awray jàmbur yi ay sikki jàmbur yi bu ko tudd ndax boo tuddee sikki si jàmbur yi yow am nga sikki ne ñoom
te ñoom am nañ ay làmmiñ dañuy daal di tudd sa sikk su ko defee sab der tàmbalee tilim nit ñi tàmbalee laa xamal. nee na sa bët bi sax bu fekkee dana tegg ci ayibi jàmbur wala awre jàmbur nee na da ngay wax ak bët bi lisaanul xaal nag lay doon mooy da ngay mel ne koo wax sa xel na man mii kat lii waruma koo xool waaye yow bët bi bàyyil ayibi jàmbur ji ngay xool ndax man mii nga nekk fi man mii am naa ay ayib te nit ñi ngay xool ñoom am nañ ay bët yu ñu xoolee samay ayib kon nag maandul ci ayibi jàmbur su ko defee ñoom it ñu mën a maanu ci ayib yi nekk ci sa jëmm ji nga nekk. loolu waxin la daa bëgg a wax rek ne heure boo bëggee sikkal nit wala nga bëgg a xool yàqu-yàqu nit wala lu ñaawam fàttaliku lu sa bopp nga xam ne yow am nga ay ayib yu gën a bon sax mën naa am yi mu am te moom am na làmmiñ am na xel ni nga tudd ay ayibam wala ni nga koy sikkalee mënee na ko noona kon ku nekk na suturaal sa morom rek bàyyi na loolu. nee na waalam na nga xam ne bi anna xulfa waadin ci naka wuuteekub dël muy lu bari ci jamono fausse rendez-vous wa kadibin ak fen min aafatil xadiisi bokk na ci aji gàkkal waxtaan li koy yàq ijtanib na nga teet anuhuma wala si ñaar yooyu wa fi xadiisi man nekk na ci xadiisu yonantu ma nga xam ne nu diimu dana nu saxal asalawaati julliya alayhi ci moom bil aali ànd ak ñoñña wa sahbi ak sahabaami as-siqaati ña di ay ndër laay ña di ñoo xam ne dañuy sukkandiku ci ñoom ndax seeni wax daa dëggu alaykum xadis bu tàmbale alaykum moo dama ne alxadisa àggaleel xadis ba dana ñëw kun na nga nekk sa duuxante ab dëgg laa kon wàjj tanib na nga teet alkasi ba fen li kay tafuuxa ngir nga kawe sag maas. nee na nga xam ne wóoteekub dëgër mooy loo wax ak nit heure boo wax ak nit na nga def lu bokkut ak loola lu ngeen tënk ba tëral ko nga def lu bokkut ak loola luñ ne lii bu ko kenn def yow yaa koy njëkk a def fu ngeen ne nañ daje barab nanga heure nangam bu heure bu jotee doo gis kenn loolu moom kon gis nga ni mel dañoo dem ba di ci sikkal sax naan heure Sénégal heure nangam ngir lu ñu wax heure bu ñu joxee duñ ko mën a respecté te loolu baaxut lislaam moom la jàngale. kon nag nee na loolu ak tamit wax lu dul dëgg nee na loolu moom mooy yàq diggante yi di yàq waxtaan wu fausse rendez-vous ak wax lu dul dëgg am rek day daal di yàqu. koo siqal dara tam nekk nit ku dëgg mu tàmbalee gis ci yow ngay wax dara du am nga waxaat du am léegi mu tàmbalee wattandiku bu dee nit léegi mu tàmbalee wattandiku. kon nag nit ki lépp looy wax na fekk nga nar ko boo ko mënut nga xam ne lii dogal bu yàlla te nga yëgal kooka man kat neewoon naa la dinaa fi ñëw kat waaye fi mu toll nii dama am ngànt mu mën koo xam ndax loolu ci dogal bu yàlla la waaye di wax loo narut nag loolu moom baaxut. nee na ñëw na ci xadis yonante bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne ñun dañuy julli ci moom ak a sëlmal ak saxaabaam ya nga xam ne lu ñettali rek dëgg la ay ndëgër laay lañu dañuy sukkandikoo seeni wax. nee na ñëw na ci muy xadis boo xam ne ma nga tàmbalee aleykum kon nag maa ngi lay dénk na nga nekk koo xam ne ku dëggu nga te nga wattandiku wax loo xam ne du dëgg. mu ñëw ci sarxo bi mu ne yaani dana jublu ci bayit yooyu weesu ne annahu naka moom yuusiika dana la dénk bi an laa taksiba ci nga bañ a fen wa bi an laa tuxlifa ak ba nga bañ a wuuteeg alwaada dël ba randiwu ba wa yanhaaka mi ngi lay tere anhuma walis ñaar yooyu fa innahuma naka ñoom ñaar ñoo ñi aafatul xadiisi ñooy gàkkuk waxtaan ñoo koy yàq. wa xad xaala waxoon na rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ne aleykum maa ngi leen di dénk bi sidqi ci dëggal wala bi sidqi ci dëgg fa inna sidqa naka dëgg yahdi dana gindee ilal birri jëm ci yiw bi yiw moom lépp dugg na wa innal birra naka yiw yahdi dana gindee mooy dana la wamat ilal jannati jëm àjjana wa maa yasaalu du dañ arrajulu waay yasduqu di dëggal waaye taxaraata muy nattale af sidqa dëgg mbir mu nekk mu cey xool dëgg xataa yuktaba ba deefi ko bind indallaahi fa yàlla siddiqan ab dëggalaa kon te deesu ko dindiwaat. wa iyaakum maa ngi leen di wattandikuloo wal kasiba ak fen fa innal kasiba naka fen yahdi dana gindee ilal fujuuri jëm ci ak caay-caay wa innal fujuura naka ak caay-caay yahdi day gindee ilal naari jëme sawara wal iyaasu billah wa maa yasaalu du dañ arajul waay yaksibu di fen wa yataxarraat muy nattale alkasiba fen wa xataa yuktaba ba deefi ko bind indallaahi fa yàlla kadaaban ab fenaa kon muy ko sax ci fen wal iyaasu billah. nee na bay yooyu daloon wax rek ne na nga wattandiku wax lu dul dëgg ak wóoteekub dël
lu ngeen tënk nga fecc ko def lu wuteeg leneen nee na yooyu lu yàqu moo ko yàq yonante bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na xadis boo xam ne aleykum la tàmbalee nee na maa ngi leen di dénk ngeen di góorgóorlu jéem a sax ci dëgg ak dëggal ndax bu fekkee na ngaa sax ci dëgg googee moo la yóbbu ci jëf ak topp jëf topp googee moo la yóbbu àjjana ci coobare suñu borom subhanahu wa taala nee na nit ki day lu dañ mukk di jéem a dëggulu mbir mu nekk mu ca jéem a seet lay dëgg di góorgóoru kem kàttanam ba yàlla xam ko ci moom yàlla bind ko fa moom bind siddiqan bind ne kii ab dëggalaakoon la maanaam même bu juumatee wax leneen lu du dëgg sax tuyaab lañ ko ci bindal nañ ko ci daraja ji ba noppi du dañati nee na waaye safaan ba mën naa nekk nit ki bu fekkee ne maa ngi leen wattandiku la wax lu du dëgg ndax wax lu du dëgg da lay yóbbu ci ak caay-caay ak génn ak topp te génn ak topp moo la yóbbu mooy yóbbuwaade sawara wal iyaasu billaah nee na nit ki du dañ mukk di tàmm waxi caaxaan ak di wax lu du dëgg lu ko neex wax nga xam ne lépp lu muy wax du ca nattale ak dëgg ay caaxaan la ci nattale wala wax lu du dëgg dem ba loolu yàgg ñu bind ko ci fa yàlla bind ko mu nekk kadaaban mooy koo xam ne waxkatub lu du dëgg la su boobaa nag loo tur woowee mooy sax fa moom nga xam ne loolu mooy nekk màndargam te xëy dem wal iyaasu billaah yàlla nañ ci yàlla musal yàlla noonu yàlla defal dégg ak topp